moo laa yow dul xam munoo wax a wax ba def li nga bëgg a def yow munoo wax a wax ba duñ def luñ bëgg a def munoo saw ba def li nga bëgg a def munoo day ba duñ def luñ bëgg a def munoo laabu ba duñ def luñ bëgg a def waaye léegi kon defal li nga bëgg a def nga xool yow yaa kan yow waaye man la MC Kara ku ma xamul dégg nga ma yow yaa ñu moom yow waxkat yépp maa leen moom ay bëggum jëmm lañ moo ñu quoi yow di nga xam ne sama ginaar moo leen nen yéen ñëpp sa ginaar ne nuñu maa leen moom de li ngay bañ bul ñu fonto moo ñu juróo ñu RTS moom ma dikkee ñaa moo fay toog toogu fa xam waa yow fessé sonal nga ñu waa yow fessé jógal fii waa yow merde fessé yéen a ngi dee taxaw fii rek yow lan ngeen buggaa yow ak kii dama bëgg ñun ñaar yi ñu xeex yow xeex nga bugga yow lan nga ba nga buggaa xeex man faana xoja boom de gasal ma si ñam bi ma dem toog yow yaa ngi dee taxaw nga bàyyi xale bi mu ngi dee wax rek doo ko dee ñëw nga dugal ko ku kadi no wule ma te wele kan so ko danga ko dee dugal ku moo gën nga dee nekk di waxaat nii rek ka kaani din ba tey duo ko yow kii mu ngi dee wax rek xanaa nekkuloo di dégg soose man nag dama dégg soose a little bit naa la laakal soose yoo xam ne ayca laakalu ko soose mu dégga solima sono yaa merante muy flongoti danga ko dee wax lan nga ko dee def mu dégga dama laa dóor ba diri la kii nee na da lay dee dóor ba diri la ñaadi kul ko ñaan ko yalla sama da kali ku ca be fusi fuso ko dee def de ko du ci bo ñon ko def ko ñaan me son ko de buto dafa dee doy nag yaa ngi dee wax rek yow da nga dee woo kii nga wax ko boppam bi lan la dee nirool soxna si gis nga sa bopp bu sew bi ni ko kumbani